Ça va yow 31 décembre ba mois lay tombeel aujourd'hui yow sax dof nga yow lu tax sànq ba léegi nga yow ay waxu dof yow yaa gën a xam ne 31 décembre août la. aujourd'hui aussi c'est ça va yow lan nga nekk di xalaat baay man de gaan 31 décembre moo nekk sama boy bi quoi yow nag lan ngay xalaat. mën a bàyyi sàng ba léegi ña nga dar ak duuti rek lay xalaat yow dof nga rek yow nit ñi war a xalaat dañuy jàppee suñu wooy comme daaw nga naan ma ay ñànkatan ak duuti yow wéroo de. waaw ça va yow 31 décembre ba mois lay tombeel aujourd'hui yow sax dof nga yow lu tax sànq ba léegi nga yow ay waxu dof yow yaa gën a xam ne 31 décembre août la. aujourd'hui aussi